taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf toog na Njaasaan diir ba bés mu jël leeram ga sànni Maali ak Burkina ak yeneeni réew ngir ñu gëm yàlla fàtte mbon leeram ga daw ba yeggi gis ña jiite woon kuréel ya bon mu nekk jëmm naa la yow bàyyil lu ñaaw te ñëw ci man gaaña dal di àndandoo guddi la nu jóg waaye ba nu jógee di dox di dem leeram ga mooy li leen di wan ñu àndandoo di dox ba ñëw ba ak si Njaasaan ba nu ñëwee ba jàkkaarloog moom naan ko naar bi yow mii la nu gisoon ci ay nelaw ba yàgg yëf ya doonatul ay nelaw ku ci ne yaa nga toog ci salal di jàkkaarloog yow nga dinu woo ci diine lislaam bés ni ki tey bënn nanu sunuy bakkan foo nu jëme foofaay fi gën sama sëriñ di seen sëriñ mboolem ku koy wutal niru jëmmam jamoo la tax di wax waaye baatin ba moo la raw mboolem ku ni takal garaat ba tax mu jóg te naa mana laajal ma kooka kuy kunta rawati cheikh bu kunta woon cheikhina cheikh abi muhammad sanc na Njaasaan yàgg na te ndox amul ñu diis ko mu diis ko yàlla doj wa tooj suñu sëriñ amul morom kenn du cheikhina cheikh abi muhammad sanc na Njaasaan nekk ak ay taalibeem ñii ay bambara lanu ñii ay muusi lanu ñii doon leneen ak leneen waaye ba nu agsee ci baatin bu ko yàlla jox fexe na ba nuy déggante ñoom ñëpp kenn ku ne di dégg sa waxu moroom xam nga ni ki def lii ma nga ànd ak yàlla boroom am ca démb tey dooga ñëw kenn du cheikhina cheikh abi muhammad ubbi na fi daara ja yaatu lool mu jox daara ja taawam bu ñuy wax maam cheikh al bekaay jox daara ja maam abdourahman sanaba mu ànd ak ndonga ya di leen jàngal waaye am na ca ñoo xam ni moom cheikhina cheikh abi muhammad mooy ki leen daan saytul boppam ñooy ñi njëkk a mokkal ñoo daan wattu ndongo ya ca des te taalibe yaak la nuy bari ak nunu mën a toll àllarba bu jot mu tëral leen ab gàtt xam ngeen ni taalibe yooye wute nañoo taalibe yee yalwaan waaye la ca doy waar mooy mboolem ku ci mokkal alquran yaay kiy dem ca tool ya waaye boo mokkalul alquran yaa ngi toog di nafar waaye di jàngal ñi nga raw cheikhina cheikh abi muhammad boole na ay waaso yu bokkul kenn ku ci ne mu def ca yow la muy def ca yow ñii mu laal seen bopp ñu tari alquran ñii mu laal seen bopp ñu dégg ni lak ñuy waxtaan ci seen biir mel ni ñu bokk ndey ak baay sama sëriñ di seen sëriñ mboolem ku koy wutal niru jëmmam jamoo la tax di wax waaye baatin ba moo la man kenn du cheikhina cheikh abi muhammad maam jamooy muhammadu muxtaar taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na